kooku mooy Marley borom Guédiawaye. attends Marley maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar. maa ngi lay fay bu baax a baax di la siyaar bu wër. ana waa Guédiawaye. waa Guédiawaye ñu ngi fa ñu ngi si jàmm. waa marché Ndiarème ah. waa marché Ndiarème marché bu bees. waaw dafa leer mbaaru suñu Saliou. mbaaru suñu Saliou waaw. ana borom may ka bi. mi ngi fa Sankare. waaw koo koy safle. boobu nga mu jëndale woon ndekki xar bi lekk ko mais taw féex la waaw. tey le 10 octobre ngay def sa face à face le 10 octobre bi nga daanoon Nécourél fàttaliku nga loolu wala fàttaliku. loolu anniversaire la le 10 octobre laa daan Nécourél le 10 octobre ma ñëw nar a signature ak Sokh war koo daan le 14 janvier incha allah. war koo daan le 14 janvier balaa ñu ñëw ci 14 janvier instant bi Marley fa la toll ci wàccaay. waaw man maa ngi sumay entraînement nekk si lu ma war a nekk xam si bis bi ma jëm parce que dafa nekk bis boo xamante ne dama ko soxla samay fans dañ ko soxla képp kuy bëggee Marley ku ne da ngaa soxla bis bi moo tax bis bi ndam rek moo ma si war waaw amul leneen. lan moo la boole ak Sokh parce que combat buy taxaw rek souvent dina am lu tax mu taxaw mën na nekk combat amateur mën na nekk combat boo xam ne xaalis moo koy taxawal mën na nekk ay adversaires yoo xam ne dañu bëggante pour bëre yow lan moo la ci boole ak Sokh. waaw dafa mënul ñàkk pour ñu bëre parce que boo xoolee nee naa la Sokh yàgg naa bëgg a bëre ak man mais heure bu ñu waxee rek man ma aju mais comme yàlla dafa dogal ñu war a bëre parce que mënu ma ko bañ instant bii ni ñu toll comprendre nga ndax ñi nga bëgg a bëreel tourné wuñu pour bëre ak yow li ngay def obligé pour teel ko bëre comprendre nga léegi nag lenn dong moo ci des mooy liggéey wane fulla wane fayda daan ko dem xooy leneen. daan Sokh ndax dina yomb par rapport ak ci li mu jógee waa Pikine yeboon ko 200% ñu ñëw am nañu def arène nationale yàlla dogal mu bëre ak Franc ñàkk combat boobu mu war a fay bor bi ñëwaat ci yow mi nga xamante ne instant bi yaa ngi ko ndaandaat depuis 10 octobre ba léegi yaa ngi ko ndaandaat est-ce que ñëw daanaat Sokh ak ci li mu jógee dina yomb. bu dee dafa am bor du nga fayee si man lu leer laa lay wax dafa am fu ma teg sama bët te Sokh du ma téye xaj na combat bi nag dina bari coow mais man combat bu ma jël coow la combat bu ma jël 90% yi mën nañ jox adversaire favori mais bu ñu bëree ba pare adversaire bi dina ma nangul. te yaakaar nga ni le 14 janvier Sokh mii dina la nangul. incha allahu rabbi bu la 14 bu jàkkaarloo moom dina ma nangul. am na ñu jàpp ne dafa diis trop ci yow wala yow amoo gis-gis boobu. non baat boobu man dama ko miis. ku ma jël ñu ne dafa diis. yaakaar naa sama combat ak Nécourél ni mu amee coow ci côté boobu ameewul coow ci côté bi comme Marley mënu see génn bu doon 100% la 95% yi moom lañ jox favori yaakaar naa ñi xam làmb. ñi xam làmb dëgg xam na ne man ak kii Nécourél bu ñu jàppante war naa mën a taxaw bëre loo xamante ne war na koo mën a àggaloo suuf mais nit ñi des fois dañuy gis loo xamante nii maanaam kumpa ak gudduree lamb kenn xamu ko. mais ki ngay bëreel nii macha allah de. waaw mais loolu du dara kii du dara lu leer laa lay wax. te le 14 janvier. kii bu ñu jëflantee ba pare di nga xam ne du dara. combat bi ban la lay fàttali ci say combat ban lay nuróol. non combat bi. Tapha Tine numéro 2. non mënu ma fàttali Tapha Tine 2 ndax Tapha Tine 2 bi ma koy jël. boobu dayoo bi ma am aw ma ko. comprendre nga ñu war a bëre mu looma largement ëpp ma doole fuuf mais man amul ku ma mënul daan si lamb man maa la wax lii tey. Marley mu taxaw physiquement pare. amul ku ma mënul daan si lamb. kon rendez-vous bi le 14 la dinañ ci gën a yaatal incha allah. incha allah bu neexee yàlla. jaajëf mbokk jaajëf. diggante Marley ak Sokh bismillah. Marley def na combat bu xonq. Marley Sokh laxas ci loxo gauche bi fas ku xonq li nga ne dañoo bokk ay tegtal loolu moo taxawante ne Sokh Marley maa ngi lay nuyu. micro Marley maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuyoo ak askan bi lañ seetaan. waaw maa ngi lay fay bu baax. di wax auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur sant suñu sëriñ Cheikh Bassirou Bara di sant waa Guédiawaye yëpp di sant waa Guédiawaye yëpp di sant waa Guédiawaye yëpp nuyu waa Guédiawaye bu baax
di nuyu sama mbokku mbër yi ma fekk waa di wax nag xam nga sa waay dañoo war a jëflante ko waa incha allah. yéen ñaar ngeen war a bëri keroog am na lu ma la laajoon dama ni la xale bi dafa bokk ci xale yi nga xam ni dana doon suivre di ñaan yàlla pour daje yow yow tamit nga nanguloon ko loolu ma ne la lan moo tax nga nanguloon ko ci ay qualité am la wala xam nga ne xale bi il faut nga teel ko jël defal ko bagage wala lamb moo leen boole wala bokk na ci xale yi nga xam ni lamb dafa wane ay problème ci lamb lan moo tax nga nangoo jël ki nga xam ne mooy Sokh. waaw li tax ma jël ko mooy pour bëre ak moom rek comprendre nga parce que jàmbaar la champion la mais le 14 bi incha allah rabi dinaa ko wan ne ko li ko dugal si man nax na ko bu neexee yàlla. le 14 ca takkusaan. ban 14 ban 14 ban 14 la. le 14 janvier. 14 le 14 avril. le 14 janvier. ah. le 14 janvier. ah le 14 janvier. nee na ci lay jël xale bi defal ko bagage loolu ci fan nga ko teg. si gëm-gëm laa ko teg si suma bëre laa ko teg. mais xool nga ko. mi ngi ni taxaw. xale màgg na de. non moom mooy li ma wax rek ni mu toll bu ko neexee na si yokkaat leneen. ay dégg bu baax man maa aay si luur. waaw parce que loolu bokk na si ay fort dama gis ni luur yi nga dajeel yëpp seen i mbokk dañ leen nga ñib mu ñibbi. waaw mais xam nga li may faral di wax moom luuram gisuma ko yaa may dégg bu baax ma ne ndax yaa may dégg laa ma ne kii luuram gisuma ko. mais Sokh kaay nii. parce que xam nga la moo tax. Sokh baam tegal foofu sa baaraam. Sokh. ay ci Cheikh. mais Sokh ñu bàyyi la nga nuyoog Sokh ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi ak assistance bi Sokh ñu bàyyi la nga nuyoo ay ca Sokh. ay ca Sokh.